li fa ci mën na wax ci ci gàttal dëgg la am na foo xam ne bokkoon nañ ca waaye am na liggéey boo xam ne du suñu liggéey rapport présentation bi nga xam ne ay fen moo ci nekk bu ma ne indi ñu jël pétrole Sénégal jëppal ko say saayu tubaab Samba Boy bu tudd Franck Timis ànd ceeg rakku président de la République muy Aliou Sall rapport de présentation boobu nga xam ne moo mën a indi loolu dañ ca fen yóbbu ko ca conseil de ministre waaye fi am solo mooy teel nañu gis ne fen nga ca bind nañu président de la République ne ko ah jógal ndax am na loo xam ne def nga ko jël contrat maanaam pétrole Sénégal jox ko saay saay bu tudd Franck Timis jógee bitim réew Samba Boy boo xam ne xamul dara ci liggéey bi dina ci jot ay xaalis yu dul jeex àlla sax wax na ko sànq signé DP rek indi na ko 137 milliards de français yi ba xoolal ma la alel bi noonu la dem ñu ne ko jógal ndax li de am na ci waaye ñetti at ca gannaaw defu ca dara tey lay soog a ñëw nag ne nañu indi enquête mais ñun loolu ñu yàqal bi aliétat la loolu ñu mas a daaj waaye nag enquête bi na doon enquête bu mën a génnee li tax ñu jël pétrole ak gazu Sénégal nga xam ne bu fekkee ne Sénégal suba nar na naat ca lay jógee bu fekkee ne coono bi Sénégal yi nekk mën na wàññeeku ca lay jógee pétrole bi nga xam ne jëmbal nañ ko Franck Timis ak ñi mu àndal dañ ko wax nag mu leer ak ñi mu àndal tax du moom kenn waaye ñu mën a xam lu tax ñu jox ko ko moom ñu jox ko ko ci yoon boo xam ne méngowul ak suñu loi suñu réglementation bu ñu indil enquête boo xam ne dañuy topp naan document bi kan moo ko génnee lu tax loo wala doon a génn ak document boo xam ne président de la République ci boppam moo ko laajte juróom-ñaari at ca gannaaw mu naan dindi këbul ci moom ah document boobu yéex na de ci ko ki ko defar maanaam mën naa yàq mën naa wax ne téeméeru mètre doxul diggante ma que bureau président de la République kon yaakaar naa ne leer na bokk naa ca woon ca gouvernement ci kaw oote Pap Sarr wax na ko sànq la patrie avant le parti loolu laa gëmoon man loolu moo indi ma ànd ci kii Thiano Alassane Sall bokkoon na ca mën naa ko ca lool ndax loolu moom itam la jiitaloon waaye nag ndax ne ñu dëgg la man de bu ma xamoon ne lii mën na am kon ma gisal bi ma àndal moom jamais la nii da ngeen yi ngeyal sama réew moo indi ma nangul ko loolu nangu ko nangu nangu nekk ci gannaaw ak nekk premier ministre di ko dimbali ci liggéey bi waaye Macky Sall te taxul ma jóg de jamais la ko def waaye bu ma génnee nag ba gis ne def nañu faux nax ñu nax conseil de ministre lëm ci kaw lii ma leen di wax ah bu boobaa dinaa bind wax ko loolu moom fok ko ma nax ah procureur bu ñu ooyee moom ah yaakaar naa ne mën naa ko ci jur bu ne ñun yàkkam ci nañu dem ca moom wax ko liñ ci xam waaye bu yéen ñi na ngeen di déglu bu baax li ñu soxla mooy haute trahison bi kan moo ko indi fan la jógee naka la mënee am waaye toog naan document bi génn na rapport bi génn na waru toon a génn ci ñun la waroon a des ñu làq ko wala ndax door nañ ko tey décret yi nga xam ne ñoo tax contrat ba Ablaye ndax nag ñun dañuy wax dëgg Macky Sall lu mu deful du ñu ne moo ko def waaye lu mu def dinañ ne moo ko def Ablaye Wade lu mu deful dinañ ne defu ko waaye Ablaye Wade li mu def dinañ ne moo ko def.